يا سائلي عن سبب التنظيم يوم خروج شيخنا القديم من دار تراب بكباري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت من ياسر لخدمة المختار في سار السفر خرجت يوم سبت من ياسر لخدمة المختار في سار السفر taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bile wóor su ngeen ma dégloo tey ji ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti gumba yi njaacaar laa ngi teenge na wedam man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bum ko xul falaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xame ndugalam te jéema roy roy lu rijaalu laay te jéema ray lu kullu jaani laay alxayru fi maxtaarahul maxtaaru laa fi lazi nufusakum taxtaaru xad jaakum minal ilaahi nooru bamba jago kurwa la senda nooru bamba jihaar ak nooni yàlla jara fil barri wal bahri wana la dara saytaane bànneex ak bakkan ak dunya kulen fetal daane nga noon yu bon ya bamba jihaar ak ñoom jihaadu nafsi boobe serigne sangi kona fi absi xaataltu fil baari la wax saytaana kabkabahu xayral wara awtaana nobul banga saba xeex ca geer ba niroowul ak siwil keroog payoor ba waman yuhaajir fi sabilillahi mbot maa ko yóbbu foofa doonallaayi déglul ma wax la waral magal ga nga xam ni Serigne Touba moo reyal demam ga déglul ma wax la waral magal ga nga xam ni Serigne Touba moo reyal demam ga Serigne bi ñoo ngi lay nuyu tey ñaan nga fay sama nuyo saboote maa ngi lay wuyo tey ñaan nga yàggam ndimbal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Serigne bi maa ngi lay nuyu tey ñaan nga fay sama nuyo saboote maa ngi lay wuyo tey ñaan nga yàggam ndimbal